asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi noo ngi leen nuyu te leen ziare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey nag leen tënkal kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne moom la ñu màggalal màggalu Mbacké Kajoor Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di doom ci Cheikhul Khadim Mbacké ak soxna Aminata Lo moom nag mu gane àdduna ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba Mbacké dëppoog le 29 décembre à 1891 dëppoog le 28 Jumada Zaniya à 1309 ci hijriya moom rek mooy doomu Serigne Touba yi nga xam ne moo feeñee jamono ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba moom nag bi mu amee 7 mois ci la waajuru mu jigéen génn àdduna ñu jox ko soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké moom nag baayam mooy Cheikhul Khadim Mbacké moo ko dalal jàng ginnaaw bi ñu jox ko Serigne Dame Abdourahmane Lo ginnaaw bi Serigne Ibra Binta Silla ginnaaw bi Mame Thierno Mbacké Ndaamal Daaru moom nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bind na 28 kaamil bind na tamit 56 livres maanaam ay téere xam-xam lu ci mel ni ki Munawwirul Bunyaan ak Safinatul Abraar moom nag bi nga xamee ne am na 44 ans ci la génn àdduna le 18 juillet tolloog à 1936 li waral màggalu Mbacké Kajoor mooy dañuy ci fàttaliku bés bi nga xam ne moom la gane woon àdduna moom nag Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ay xalifaam moo di Serigne Modou Bara Serigne Modou Bara mu ngi toog à 1936 ba 1952 bi mu fi jógee nag Serigne Abdoul Aziz Bara Mbacké moo fi toog à 1952 ba 1990 moom mi nga xam ne moo di Serigne Abdoul Aziz Bara bi mu fi bàyyeekoo Serigne Sidi Mokhtar Bara moo fi toog à 1990 ba 2018 bii ñu mujjee jógee jamono ji may wax ak yéen xalifaam moo di Serigne Moustapha Mbacké Bara moom yàlla ko fi yàlla yàggal lool ak mbooleem xalif yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi fii ci réew mi ci Sénégal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu